asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki téléspectateurs yi seetaan seen presse en ligne Reen Info ñu ngi leen di nuyu fañ laan den nuyoo di siyaar kull koo xam ne ni yaa ngi seetaan Reen Info pour dugg si nag si site bi yomb na da ngay def YouTube bind Reen Info Thiès abonné mu génn la lépp loo xam ne nii yaa ngi koy am ci événement fii si Thiès ak lépp lu ko wër tey ñu ñëwal leen fii ci Notto Diobass ci bis bi nga xam ne ni sëñ Habib Gaye moo ko jagleel Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam di ko ci delloo njukkal kon dañuy dox egg ci li nga xam ne ni mooy liggéey bi dajeeg ñi nga xam ne ni ñoo seq liggéey bi kon ñu dem ngeen am ci ay leeral ci bis bi ni mu demee. du sëñ bi. Moussa Gaye laa tudd di kenn ci sëñ Mansour ci sëñ Habib Gaye. waaw taxawaayu bés bi moom dañ ci sant yàlla bu baax rek di ci sant suñu sëriñ Mansour si di ci teg sëñ Habib Gaye mi nga xamante ni moo waral bés bi di kontaan ci affaire bu baax a baax affaire bi moom bon taxawaay bi moom ni ñu ci taxawee mooy ku nekk jàpp nga ci ku nekk góorgóorlu nga ci bu baax a baax xam nga dañ ne booloo mooy doole te macha allah Mara am na xale yoo xam ne xale yu actif lañ yoo xamante ni li ñu leen sant lépp ñu ngi ci. dañuy def ba def loo xam ne sant leen ko te lépp bëgg rek bés bi baax lépp rek mbooloo mooy doole ci lañ nekk ba bés bi toll fii. waaw tànneef bi moom lépp ci ndigal la rek lépp xam nga sëñ bi moom ci ndigalu sëñ Mansour rek ci lay dox ci ndigalu sëñ Mansour ci lay dox sëñ Mansour moo ko tànnal fii Notto ba pare tamit moo ko jox bés bi boo xoolee sax doomu sëñ Mansour moom mooy teew ci affaire bi muy sëñ Maam Malick moom mooy taxawal affaire bi lépp rek sëñ Habib lépp lu mu fi def rek ci ndigal la ko defee. loolu moom ñun xam nañ ko bu baax a baax amul lépp luñ ci def rek te defoo ko ci ndigal. waaw ni muy demee mooy suñu defaree ndëkk yi ba pare gis nga gars yi ñu ngi nii taal nañu añ yi suñu paree ci añ yi lañ nekk ak yooyu gan ñi bu ñu amee kaamil yi ba pare ñu delluwaat ci dal yi bu ñu delluwaatee ci dal yi noppalu ci kanam tuuti Mara ñëw ngoon gi ñu commencé recevoir bu ñu commencé recevoir ba ci guddi gi nii après jànkat yi ñëw gis nga ñu ngi commencé def tente beeg yooyu bu jànkat yi ñëw ñoom sàmm ba jóg yeneen gars yi ñu nekk ci jàng yi ñu dawal programme bi ba ci guddi Maam Malick ñëw bu soobee yàlla. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw bañ sant yàlla subhanahu wa taala di jul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tabarakallahu di ñaanal suñu sëriñ di Cheikh Seydi Hadji Malick Sy ak moo la njabootam macha allah di nuyu bu baax suñu sëriñ ki nga xamante tey moo waral bis bi di sëriñ Habib Gaye di muhaddam Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour borom daara ji tabarakallah moo li nga waxee noonu la ñun dañu faral di wax ne amuñu du dul Tiwaawan waaye te amuñu du dul Notto Diobass sëñ Habib Gaye li muy def tamit moo ngi ko jëlee si ndigalu Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour borom daara ji lépp li muy def si ndigalam la koy defee daana faral di dégg ci moom ne bërëb bi war na ko ëpp ñaar fukk at mu koy wër fu mu féetee te li jiitu loolu daana wax ne man su ma génnee àdduna tabaarkalla ci kii lañ may jenc si xabru lañ ma jenc kenn ma jenc si armée waaye si jumaa lañ ma jenc te lii firndeel na ko moo ku xool bërëb bi nga xamante ne jumaa moo ngi fi institut moo ngi fi loo xamante ne ñëwagul sax déjà programme nañ ko loolu muy avancement bu rëy di yokkati si ñun tabaarkalla ñu nit suñu taxawaay si bis bi tabaarkalla ñun sëriñ bi moo ñu ko jaral ndax moo ñu formé moo ñu xamal tarixa bi moo ñu formé si diine islam taxawaay bi ñu am diñ ko amee Tiwaawan te itam fi lañ ko amee rawatina ñu àndal nag mouvement bu rëy di mouvement nañ gën a warmal Tiwaawan ngir jëm Seydi Hadji Malick Sy nga ne tur boobu noonu damay faral di rek sëñ Habib ne xadra Seydi Hadji Malick Sy la xadra bi moo ëmb nañ gën a warmal Tiwaawan waaye nañ gën a warmal Tiwaawan mooy doxal mission bi tabarakallah moom tudd laa ma dem dëkk Kër Jaata sant yàlla rek bi ñu yàlla yonent bi joxe ku mel ni sëñ Habib mu ñëw fii ci Diobass nekk ak ñun di ñu defal bis bii nag at mu nekk muy bis bu neex ci ñun bis bu sedd suñu xol ndax bisub sant Seydina Mohamed moom ku la ko ñëw indil ko sa dëkk desee la tura dara parce que ñun amuñu lu dul Seydina Mohamed te sëñ Habib dafa ñëw boole murit Tijaan Xaadir Laayeen xaajalewul kenn bisam bi su ñëwee ñëpp la ci woo kon ñoo ngi sant yàlla yonent bi di ko sant di ko ñaanal yàlla taxawaayam bi yal na ko yàlla yonent bi saxal may ko gudd fan ak wér gum ko yàgg a taxawee ci darajaay Mohamed mi mu koy defal. Codou Mbaye asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen tatagal di leen sargal bu baax a baax di leen wax soyez les bienvenus fii ci Notto di wax ni bis sëñ Habib bi moom fierté lañ ci am maa ngi nii sax femme de développement di femme politique maa heure bi ci àll bi la ma war a fekk waaye bis sëñ Habib bi lépp lu ma jàpp dama koo bàyyi ndax sëñ Habib rek a ñu ñor ndax bu jëlee bis bi Thiès indil ñu ko ñun waa Notto fii suñu fierté la moo tax lépp lu nu mën dañ ko ciy def Mara nag jël lépp teg ko ci suñu loxo ñun ñii muy man Codou Mbaye Assou Gaye ak Sey Gueye bu baaxee ñun la bu yàqoo ñun la moo tax ñu bëkkee def suñu kent lay kàttan pour bëgg bés bu baax
waaw loolu moom ba ma ci laajee dinaa ci sawar ndax am na lu ma ci xam ndax fii bañ koy bale di ko yett di dagg ngeer yeeg kàddu yëpp fi la ma fekkoon ndax fu nekk yebal nañ ko fa waaye suñu borom dañu fii la ba mu agsee fii dañu fii la fu nekk dem na fa fu ne woon ne ko kaay dëkk ak man waaye moom fii la ko suñu borom wan pour mu ñëw dëkk fi moo tax mu ñëw dëkk ak ñun ni muy demee rek añ bi moom xëy nañ togg ay laax fukki cini laax añ bi tamit ñu ngi togg fukki cin ak juróom-ñaar reer bi ñu fas yéenee togg fukki cin ak juróom pour rek gan ñi békk waa Saalum ak waa Thiès ak fépp waay jóge ci àdduna soo ñëwee lekk ba suur naan ba mandi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñi nga xamante ni yéenay baaxoo di seetaan li nga xamante ni mooy Reen Info ak Xadra TV fa tabaarakallaahu ñun ñu ngi tudd Massata Cissé di secrétaire général mouvement nañ gën a warmaa Tiwaawan ngir jëmmi Cheikh Seydil Hadj Malick di mission bu nga xamante ni Serigne Habib Gaye mu xaddamu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour moo ko génnee jox ko nga xamante ni mooy ndaw mi nga xam ne moo leen tàggatal boppam yaral leen boppam ñuy dox mission boobu kër Seydi Hadj Malick tey jii nag ñu am fii nga xamante ni mooy Notto Diobass nga xamante ni mooy lieu de culte islamique bi nga xam ne moom la fi def si ndigalu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour ñu nekk fi tamit tey def li nga xamante ni mooy journée Seydina Mouhamed. maaleykum salaam wa rahmatulah maa ngi tudd Léna Lo bokk ci mouvement bu Thiès bu sëñ Habib Gaye mu xaddam sëñ Mansour si borom daara ji. waaw man de ginnaaw ba ma sante yàlla julli si yenente bi julli sant sama ñaari waajur maa ngi sant sëñ Habib bu baax ndax sama taxawaay si bés bi yëpp sëñ Habib moo ko waral ndax tey jii defar nañu bu baax a baax te am nañ ci moom yaakaar bu baax te Notto lu mu fi def nii jafe na trop ku ko fi def te defal na ndawu Thiès ba ñëpp xam ko ndax naroon nañoo sànku trop mais jubbanti nañu defal nañu ma sëñ Habib moom ci kaw ci kanam rek te ñu ngi koy ñaanal bu baax li mu sumb yàlla na ko yàlla même àggale ko ci tarixa bi ak ci këru diine yëpp ci barki borom daara ji kontaan nañ trop suñu xool sedd na instant bi moom dañoo bég a bég ba mënuñoo wax ndax bu ñëwee sëñ Habib sax dañuy jooy ndax bëggeel gi ñu am ci moom ak cofeel gi ñu am ci moom bu ñu am woon waajur rek moom la ñuy jël mu nekk suñuy waajur ndax bëgg giñ ko bëgg. waaw ginnaaw loolu ñu leen dégtal ci loolu ngeen gis lépp loo xam ne nii amoon na fi ci liggéey ci bis bi ni mu demee ak ci taxawaayu bis bi ak lu tax ñu tànn Notto ci bis bi kon loolu noonu lañ leen amaloon ci yor-yor gi dañ leen di jox dig daje ci kanam tuuti li nga xam ne nii mooy cérémonie officielle bi ak jàng yi. ak sëñ bi bu génnee lépp loo xam ne ni dina fi am dina leen ko defal en direct ci seen Reen Info kon Reen Info ca kaw ca kanam bu leen fàtte abonné wu bind Reen Info Thiès ci YouTube bi abonné wu activer sa cloche de notification su boobaa lépp loo xam ne ni am na ci événement fii ci Thiès di nga ko am en direct ci Reen Info jaa ngeen jëf. Gracias.